bokkul ak kenn ci téléphone rek bàyyi ko ci loxoom Touba Kër Niang communication chez Mamor vente en gros ak demi gros lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash card écran connecteur chargeur back cover habillage accessoire pour bépp réparation wu téléphone loo soxla ñu réparer la sa téléphone matériel ba moom am na ko maam dafay dem ba Chine dem Dubaï indi marché. ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond bépp xeetu engrais de fond damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru ñaar ba ñetti fan laata ma ji ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. bu dee toolu ceeb mbokk dugub gerte boo xamante ne mus nañ cee bay damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko jàppaleen ne NPK mooy azote phosphore potassium damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da jërë ngeen jëf mbokki internet yi Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte contentement di jàkkaarloowaat ak yéen ñu nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew ñuy àndaat ak yéen ci seen émission yi nga xamante ni tàmm nañ ko di ko ànd ak yéen waaye mbokk yi ñu nuyu suñu sponsor yi nga xamante ni ñoo doon àndal ci liggéey bi ku ci mel ni waa Green OK mi ci engrais bu baax bi nee naa la képp ku bëgg sa tool naat gunóor bañ la sonal picc yi bañ la sonal da ngay seeti waa Green OK ñu jox la ci engrais bi ku bëgg a jokkoo ak ñoom nooy def da ngay def 77 182 99 80 di nga jot kuñ naan Alpha mu wax la ni nga xamante ni noonu ngay utiliser engrais bi ba say tool baax waaye mbokk yi duñu fàtte tam waa Touba Kër Niang communication ñi ci téléphone yu baax yi nee naa la waa Touba Kër Niang communication ku leen seeti di nga am téléphone bu baax fan la ñu ne ñu nga fële ca Colobane cantine numéro 348 wala yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Tëngéej ku bëgg a dem fi nga xamante mooy Touba Kër Niang communication da ngay dem ca jardin public ba di nga leen fa fekk dañuy jaay en gros di jaay demi gros di jaay lépp loo xamante ni accessoire la di jëm ci téléphone en même temps di réparer ay téléphone képp ku bëgg téléphone bu baax daal seetil waa Touba Kër Niang communication chez Mamor nee naa daa dem Dubaï dem Chine xool matériel yi fa gën a baax mu jënd indil ñu pour ñun waa Sénégal yaakaar naa ko fa dem doo mer waaye mbokk yi tey kii ñu dalal yaakaar naa kenn doon ko présenté ndax ku ne Pikine Dakar ku ne Ama ne Pikine Dakar mbër moo tudd Pikine Dakar moo tax tey ñu dalal Pikine Dakar fas yéene waxtaan ak moom ci làmb waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy Pikine duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ak moom ci waxtaan bi Pikine nuyu nañ la siyaar la. asalaamaaleykum maa lay bëggee di bëggee askan bi di bëggee ñuy seetaan di bëggee Baol TV bi yàlla def seen télé bi jëm sa kaw ñu jot a. naan nuyoo bi am na solo Pikine borom Gàmbi. waaw borom Gàmbee ngi nii Pikine borom féeri bee ngi. waaw Gàmbi moom maa ngi fay doog a dem su ma fa demee Ama ma fa yóbbu. waaw sa première dugg Gàmbi. bi mooy sama premier dugg Gàmbi mais yal na doon ay voyage ndaxte Ama ku mu yóbbu ku ne di nga mës a demaat feneen. macha allah mais noo gisee Gàmbi ak nan nga dundee Gàmbi. waaw Gàmbi neex na dem nañ Gàmbi ñu dalal ñu. suñ benn jigéen bu baax Yaafa sonn si ñun ba ñëwee Gàmbi ba léegi amul jàmm Yaafa di ko nuyu à passage. koo xam dafa sonn si ñun sonn si Ama Baldé lépp luñ dugg rek mi ngi si bañ demee Gàmbi mu bàyyi léppam toppatoo ñu jox ñu kër bu rafet piscine climatisé xam nga kon kooku daal amuñu seen fay kon Gàmbi ñoo ko moom. ñoo ko fa am nii. Gàmbi yéen a ko moom mais Pikine nan ngeen moomee Gàmbi te ngeen nekkoon fa ak seen i nawle. mais Gàmbi déggoo Ama lu mu la wax nekk na fa 2 ans. 2 ans la fa def. 2 ans la fa def ñu kenn ëppale ñu Gàmbi. bañ wàccee Gàmbi ndeysaan sama yaram dafa daw Gàmbi yaay fu nekk la ñuy tourné di Ama Baldé la ñuy xulli. Ama Baldé yow rek la ñuy toppa barki sëñ Fallou. billaay sama yaram daw. billaay nata Ama àdduna ñoo ko. sa waxo la fa sedd quoi. mais ma gis Ama ba muy dugg si Gàmbi am na benn image bu ma gis ndeysaan bu daw yaram oto bi di dugg si Gambien yi di daw di song oto bi di ko raxas. boobu ñu ngi lii si premier kii bi poste bi. ba ñu yeggee Gambie rek si premier poste bi Ama dafa dugg rek
laveur yi nekk foofu gis oto Ama rek jël G bi rek songu oto bi ndeysaan loolu dafa dawal sama yaram quoi di raxas oto Ama ne Ama warul poussière warul def dara ñun Gambien yi ñoo ko bëgga bari sëñ Fall di la nuyu au passage non Gambie neex na waaye toj na Gambie neex na toj na mais coow li moom bëri woon na lool féeri bi moom lu ne dégg nañ ko fa waa Pikine ñoo def lii waa Pikine ñoo def nii yan leeral lañ ci Pikine Dakar mën a indi moom mi fa nekkoon yàlla day def waa Parcelles chaque jour suñu ginnaaw la ñuy topp ñun chaque jour dañuy jël paie force la même yàlla bari sëñ Fallou ba ñu ñëkk dugg gaami di dem ale bi ñoom Modou Lo ñu ngi suñu ginnaaw ñëw taxaw di rang si féeri bi si yeneen contingent yi dem ñu bàyyi fa benn oto boo xam ne oto mbëri la mooy minicar boobu mu des fa Pokola ak yeneen 5 gars yi yeneen mbër yëpp topp nañ si yeneen oto yi bañ duggee dañoo si chargé yegg fu ñu yegg léegi oto bu desoon nag ñoom mbëkkante ñoom Pokola foofu. ñoom mbëkkante ñoom Pokola ci féeri. waaw ñoom Modou Lo mbëkkante ñoom Pokola si féeri bi. mais bañ fa mbëkkante la moo fa xew ñu ànd jéegi bañ jéegee ba pare nag oto yi wàcc Pokola am na droit yuuxu Ama yee ñoom tamit ñu ngi yuuxu Ama yee dañ leen koy nongul mais ku nekk fi nga nekk nañ leen nongul ne kii nga àndal. ba tax problème waru fa am Pokola daw yuuxu Ama yee dugg si ndox bi xëppoo ndox bi am Pokola moom moo leen gën a dof fuuf moom jukko mbër bi lay dawal dara da ko yëngal loolu la rek ñoom ñu tiit doo génnee pompe à gaz boo xam ni civil yi sax duñ ko yor yooyu homme de tenue yi ñoo koy yor. ñan ñoo ko fa génne. waa Modou Lo yi ñoo génnee pompe à gaz. waa ji xees bi garder auberge yi moo ko génnee te man vidéo yi am na ñoo xam ne yor nañ ko te dinañ ma ko envoyé. barki sëñ Fallou. mais ñoom waxuñu loolu dañ na coow li ba mu bëree Pokola moo génnee pompe à gaz. non yow xanaa dëggoo waxu laay Pythagore bi. lu mu wax Dame Sène kii ma jaawale seen tur yi quoi ñoom ñaar. Dame Sène. communiqué bu jaar yoon la communiqué. nee na moom xamul ku génne pompe à gaz bi ñoom ñoo génne mais bëggul wax bëggul jël toor bi teg ñu ko. maa ngi koy rafetlu nag si kàddu yooyu mu wax. moom Dame Sène. ndax ñun ñëpp a ngi woon féeri ba xam nañ ko. waaw Pokola xëppoon ndox bi jaxase gars yi doon misil maire yi doon jaay foofu yëpp di toxo am yoo xam ne war na mën a ñàkk si làmb. ndax gis nañ fi Modou Lo Balla Gaye dañoo dem ba hélicoptère moo leen tiim ñu leen di vidéo ñuy signature kon Ama am Modou Lo defaguñu fi dara loo xam ne nit ñi dañ leen war a ŋàbb wala ñu koy teg ci kaw Ama xale la doon champion buy dem. mais combat bi bëri coow comme ni nga ko waxee léegi gis nañ fi Modou Lo ak Balla Gaye Modou Lo Ama ñëw coow li bari lool coow loolu lan moo ko waral dayo combat bi la wala lan la. mais làmb coow la làmb bu amul coow rek. làmb jooju kenn du ko seetaan du neex du am ampleur mais làmb ji làmb coow la làmb bruit la mais lépp nañ ko teg ci cadre sport. mais coow ba biir réewu jàmbur Gambie ñu dalal ñu fa coow li gis nañ tam ci soirée bi. waaw coow la fa amoon. am Ama indi Modou Lo ñu ne Ama dafa ñëw xaw ma lan la yoroon xëpp ko Modou Lo loolu bokk na ci li nga xamante ni moo yàq soirée bi tam. mais loolu am na si plein droit Ama Baldé am na droit li ñu ko jox pour mu laal la ko Modou Lo rek kay laal la loolu force la. am na droit def loolu am na droit def loolu Modou Lo ba mu si tollee képp ku ko sëriñ jox nekk defal lii wala defal lii dala koy def moom moo génn wax ko lépp lu ma sëriñ jaral lu ma wax dama koy def Modou Lo foofu la tolloon di giree ay Eumeu Sène di foncer seen kaw di indi buri di ko fekk ba fu mu dëkk mais loolu jamono jooju ñun ñoo koy def ñun la làmb soxla ñun ñooy xale jamono jooju Modou Lo tolloon jamono jooju la Ama toll nii. mais ak fi combat bi toll tension bi est-ce que loolu tam du yokk coow làmb Ama ñëw war xëpp dara Modou Lo ak réewu jàmbur bi ñu nekkoon tam. force la loolu. Ama bu ñu ko joxee nekk lii laalal ko Modou Lo force da koy laalale ndaxte Modou Lo da ko doon def gars yi ay ñebe yëpp lii na fi mbii paa nag ñebe bu nëpp lañ koy jox moom. mais ñebe bu. nëpp lañ koy siimal. ngeen di siimal Modou Lo. mais ñu gis affaire bi jeex Modou Lo fecc Ama fecc Modou Lo jug di génn. mu mel ni waa Pikine dañoo jug toppoon Modou Lo lan moo waraloon topp boobu. non c'est que xam nga lan la Ama dafa nongul Modou Lo quoi fan la nongulee Modou Lo Pape Diouf taxaw si kaw scène bi di woy Modou Lo Ama ngi si biir salle bi jox ko cër jox ko respect ñu woy Modou Lo ba mu jeex Ama yee bi jóg yaa mën yaa ëpp doole bi xam nga Modou Lo mer funki daw génn porte bi loolu waru ko na toog jox adversaire am cër kon respect bu mu ko jox mu joxaat ko
ñu am génn boobu mu génn da leen a metti. génn boobu mu génn méttiwuñu sax am na droit bu ko neexee mu génn ndax dina de gala lañ wax. waaw jàkkaarloo amu fa woon ndax si lendemain bi lañ doon xaar jàkkaarloo bi. lendemain bi gars yi ñu ngi doon xaar jàkkaarloo bi ñu bëri ne waa Pikine ñoo waral ni jàkkaarloo bu mujjut a am. waaw kon waa Pikine bi ñu génnoon korog gaam yi nan la ñuy def waa Pikine bi ñu génnoon korog gaam yi nan la ñuy def man gis nga ma si dina de gala bi. daa mel gis ma la fa loolu jaaxal na. waaw mi mel na Modou Lo daf ma xaw a takk daf ma xaw a yeew si benn côté quoi ndax man la ama yónni woon pour ma dem signalité yi mais ba ma duggee ba Gambie sama yaram dafa nagam quoi. ndaxte jour dîner de gala bi ama Modou Lo ñu war a daje benn dîner de gala am Pikine Dakar tëdd fee di nelaw. waaw loolu jaaxal na man wër naa la fu ne ci biir soirée bi. maa Pokola ñoo bokk fu ñu tëdd de génnuñu de. Pokola sax ñëw. barki alxuraani karim lu cool lu bëri Pokola tegul tànkam dîner de gala ba. mais mafia bi ñu génnoon signature boobu dina gala boobu ni muy mel te ñun ñu ngi doon waajal dimanche ëllëg sa. mais est-ce que nekk da ngeen doon dal lu nekk xaaral ñu xaar. noonu la demee man dama doon dalu dina xaama ba dimanche ndax ñu ñoo war a yëngal dimanche bi. estat fee ñoo ko moom. far gars yi yàq ko. kon Pikine am na lu ko métti. ay nelaw laa ko déggee nag ba ma ko déggee si ay nelaw dama jóg bëreet toog xulliwaat sama bët yi. am lu la métti yàlla nag. ndax gars yi dañu déplacé jóge Sénégal dem ba Gambie kon bu ñu demee ba Gambie lépp luñ fa mbëwoon war nañ ko mën a def. lan la ñu waxoon sécurité moo la ñu yóbbu ko Gambie. doon ñu bàyyi fii dem ba Gambie sécurité. koy tax ñoom mataluñ loolu. promoteurs yi tamit loolu seen faute la. nañuy teg làmb si yoon bu ñuy yàq làmb ndax ñu ay magum jëmm lañ doo ñu gololoo jugaloo ñu fii ba Gambie dem dara amul dara réussirul loolu fan lañ ko teg. nañ ba gars yi dañuy yàq làmb. mais Pikine lan mooy problème bi ba Modou Lo ak Ama Baldé mënuñoo fexe ba def face to face ñoom ñaar ku ci nekk wax jox sa morom. gis nañ fi face to face Yékini Balla Gaye. bëri nee na ni face to face bi yàqoo noonu la combat bi nar a yàqoo la 5 novembre bu kenn xaar làmb. waaw loolu kon nañ ko séntu si ñoom si waa Parcelles yi naata jour dîner de gala bi Modou Lo dafa ñëw ba si pas CNG ne leen lii signature conditions yi du ma signé suba. moom moo leen ko wax. Modou Lo moo ko wax si boppam ñoom ba sama gars yi ba ñuy génn foofu xam nañu signature bi yàqu na contrat yëpp dagg na tey kon gars yi ku fi am bagage na nga ñibbi. mais lamb ji ñu bëri na du am te buy yàqu côté waa Pikine la yàqoo ndax nee nañ Ama tôt ou tard mun na dugal médical. waaw léegi médical boobu laa leen di dëggal ñoom nañ xaar médical ndax ñun dinañ dugal médical wala duñ dugal médical. nee nañ mi ngi ci saagu père Bakhoum de. mi ngi saagu père Bakhoum. le 5 incha allah la ñuy génnee médical bi si digg arène nationale. déggoo ma de dégg laa laaj du yàqoo su ñun. te ñaanuñu yàlla mu yàqoo su ñun. si kàttanu yàlla. mais ñi naan Ama parewul tam. naan Ama forme biñ ko gisee parewul lan nga leen di wax. loolu ñen ñoo ko wax. bëri na ñi nga xamante ne pronostiqué nan ne Ama bi ma gis ak Ama bi ma daan gis du benn. ñoo est-ce que ñoom ñoo nekkal Ama ñoo xam lu nekk si Ama. nit ki booy wax si moom da ngay maîtriser nit ki xam si ki ngay wax kan la xam ban état la toll nii mais jékki-jékki téye sa micro rek am ñoo xam tamit dañuy yàq làmb am ñoo xam defaruñu làmb te làmb moo leen di dundal moo leen di fay nit ki booy wax si làmb woddal làmb ba mu rafet woddu ko ak sër ndaxte làmb des ko woddu ndaxte sponsor yi war a ñëw jàpp si jouru làmb ji buñ déggee wax ji duñ ñëw de. man mii su ma ñëwoon waroon sponsor làmb ji ma dégg wax yi ay làmb ji est-ce que dina am est-ce que dinaa ñëw naa def sama xaalis waaw kon nag na gars yi nekk si làmb defar làmb ku si mel ni buur géwél lu mu waxee du wax géwél day fekk lu yàqu mu koy defar géwél day fekk lu bon mu jël ko defar ko ba mu baax ba ñëpp mën si jariñu. mel ni wax jooju déranger na waa Pikine lool. wax jooju ñun du ñu déranger xam ñan lay déranger ndax man ba mu loolu ba mu amee ba léegi sama téléphone mi ngi xar. Pikine noo leen déggee wax ji loo leen di wax ma ne moom la concerné moom mi ko wax te ba léegi bàyyil mi ngi déggal boppam di wax dinaay moom moo sañ wax na arrêté. bañ dégg sax coow digganteem ak Pape Sarr ñu ne dañ ciy demalante yoon kii day pelante kii du pelante. kooku fu mu ñu woo mu wuyu ñu wuyu ko Pape Sarr am na ay mboq kon moom nu mu amee ay mboq buur na réglé na te xale bu xam day mag boo xamee xale bu xam. da kay moytu ñu dañoo xam lu bëri si buur géwél. na réglé lu leer laa la wax. mais ba ngeen déggee dafa technopole rek war nga xam ne yow war nga noppi buur géwél bugguma tas sa kër nag. noppil ñu dañoo xam. mais ba ngeen déggee ne dafa pelante Pape Sarr seen mag lan la def Pikine. loolu maa ngi koy doog a dégg nii si yow. da nga pelante. loolu lan wax de. waaw dinañ ko wuyu. ba Pape Sarr ne ko sax fi nga ma pelantee baaxut.
plainte yi doo ko defee fii da ngay dem cybercriminalité fa lañ koy defee di ko tegtal. noonu la demee nag ndaxte Pape Sarr xam na ku mu doon. am na ay mbokk. bu jógee Pikine ñëpp a jóg kenn du ko laal Pape Sarr. macha allah. waaw Pape Sarr moom kenn du ko laal bu jógee boo ko laalee rek laal nga Pikine. soo loolu jàll ñu jëm nag ci la 5. waaw nan ngeen waajee le 5 novembre. le 5 ñu ngi koy waaj. di ko waaj kon làmb yi fi jot a jaar. mais bii dafa gën a pire. moo tax bii raw ci. ndax li tax bii raw si Modou Lo daa am ñu amee war ñu ko fay. ñu war a dem jëli suñu bor ñoo ko fa am. boo déggee ñoo ko fa am sa alal bee nga teg fee yaa ko moom xam nga ni yàgg da nga koy jëli. Modou Lo loolu lañ see ko moom daa am lu mu yor ñu soxla ko. te dañ koy jëli par la force ñoo ko fa am nii. yéen a ko moom nii. ñoo ko moom nii. mais est-ce que dina yomb est-ce que Modou Lo tam di ngeen ñëw rek mu ne leen am leen dem. Ama est-ce que mës na bëre combat bu yomb nañ waxante dëgg Ama est-ce que mës na bëre combat bu yomb. mais est-ce que tam ñi mu doon bëreel ak kii benn la Ama at bu mësaan ne prix moom day dagg jéngi fekk la mais est-ce que Modou Lo tam mbër mu ñuy attaqué la Pikine. Ama ku mës a bokk ak yow géew du xaar yow ngay ñëw dañu ne ruqum daje te buñ dajee dina xam ni luy tooy si moom lay jógee. barki sëñ Fall bu ko neexee ñu daje si kaw bu ko neexee ñu daje suuf mais lu si munti am Ama si kawam lay jaar. ci kaw Modou. barki sëñ Fallu loolu maa lañ ko wax bind leen jenc barki sëñ Fallu Ama day daan Modou Lo. mais Gambie daam coow lu ma fa dégg xaw ma dëgg la man moom gisuma ko dégg naa ba sawaay di ñëw da ngeen yoroon ay photo Sonko di yëkkati di Sonko. xam nga loolu ñun ñuy ànd Ama duñ ko def mais Ama international ñu ko bëgg mënuñu leen yemale wala mënuñu leen def de ñun benn photo rek lañ yoroon muy photo Ama Baldé Alain moo ko teewoon di ko yëkkati mais Gambien yi dëkk foofu ak sénégalais yi ñoo indi woon seen photo Sonko ñoo xam nag lu leen si jublu mais ñun loolu ñu def ñun defloo ñu leen ko ñoom ñoo def seen sentir seen bëgg-bëgg rek def ko ku nekk am nga droit def sa bëgg-bëgg ay Gambien lañ ay sénégalais lañ ñoom ñuy wane seen cofeel waaw. lan ngay wax waa Parcelles ak lan ngay wax Modou Lo. lu may wax waa Parcelles mooy ñu wàññi wax ji ndaxte wax ji bëri na ñoom bëri nañ fi façon làmb ju ne kon bëri booy bi rek bu tax ñuy wax yu ñaaw wala ñuy def yu ñaaw waaw. mel ni Modou da démb gis naa ko moom muy contact lu neex. waaw moom mi ngi nekk si ruqam ñu tam ñi nekk suñu ruq ñoo ko fa am. ñoo ko fa am de. mais état bi Ama yor doy na Pikine. suba la kañ. suba la dimanche waaw. nañ ko sëgg suba ngeen xool ndax ñun pare nañ wala perewuñu. dimanche suba bi. barki sëñ Fallou bu ñu bëre woon suba dimanche ngeen xam ne Ama mooy góor mooy champion. day duma Modou Lo amul luñ koy ragalee wala luñ koy bàyyi xel. mais confiance bi ngeen am ba daf maa jaaxal. am xam kuy Ama xam kuy suñu mbër ñun dañoo yor produit bu neex a jaay mooy jaay boppam muy Ama Baldé. barki alxuraani karim doomu Fallaay bi raqu Paata Balla bi raqu Sil Balla bi bu jógee Pikine àdduna ñëpp a jóg mais lancer message di leen ne làmb ji bu leen xaar kenn ku leen si woo képp kuy doomu Pikine deret yëngal la jóg la ñëw jàppale suñu doom suñu raq suñu mag Ama Baldé ñu gunge ko yàlla may ko ndam ndax war ñu seetaan Sénégal laay wax àdduna seen doom moo xew muy Ama Baldé caatu Fallaay Balla bi toog 5 ans bëriwul ñëpp war a jóg soutenir ko jàppale seen doom Ama Baldé. mais gars yi ne xajut fii de seen toolu maam yi combat bi xajut. fii suñu toolu maam la waa léegi fa lañ koy yóbbu nañ ko yóbbu imam fee. amitié nañ ko yóbbu mu ngi ci travaux. buntu kër Modou Lo nañ ko fa yóbbu amitié. Modou Lo si ginnaaw stade bi lay yeewoo nañ ko yóbbu foofu. pare ngeen pour dem foofu. Demba nee na boo ko bëggee sa biir salle bee. Demba Baldé moo ko waxoon sa biir rondal léegi bàyyi na rondal bi salle bain bi Modou Lo bu amee sañ-sañ ba jàkkaarloo ñun dina ay bu bëggee buntu kër Ama wala kër Ama kon ñun tamit am nañ sañ-sañ yi jàkkaarloo moom nekk sa biir salle bain lañ koy bëree ragaluñ loolu de barki alxuraani karim. macha allah waaw ana Abdou Diouf moom. Abdou Diouf mi ngi. Abdou Diouf. waaw may doomu yaay Pikine Dakar. damay nuyoo nag di nuyu Bamba. borom France kooku lu ma soxla su woo nga daf ma siy jàppale. mooy sponsor nu mu woon Bamba. waaw ak Kamal maa ngi leen di bëggee nata kooku moo ma jox paasu Magal Touba. damay gërëm daa am ñu nekk sama ginnaaw du ma jàppale kon ñooñu foog ma jàppale leen waa diaspora bi. waaw di nuyu Bamba borom yëmbal borom France borom Espagne borom Italie. dama ko laaj téléphone mu yónnee ma xaalis bëri na ma Pikine bu nekkee da nga yaakaar ni jënd si téléphone su ma demee Italie yónnee la bu gën a leer nga nax sa vidéo yi di gën a leer di gën a professionnel kon kooku dama koy bëggee di ko jox mention spéciale ak Kamal
waaw. macha allah Pikine Dakar TV fu mu toll. Pikine Dakar TV bi waaw gars yi ñoo ma war a ñëw nag jàppale ndaxte dama yor benn site boo xam ne mii Pikine Dakar TV soxla naa kon yi ngeen yor nii. ay micro ay caméra xam nga. yónni samay élément ñii dem di jël ay affaire kon Pikine Dakar dañoo war a jóg pour jàppale ko. mooy yoon. man amul kenn ku ma jàppale ñi ma fi tudd nii. ñoo ñoo fiy jàppale te am na kawmaan yu bëri yu may dégganteel. mais kii ku su mel ni Bamba. borom yëmbal. non dama koy gërëm mention spéciale lu ma soxla mu taxaw si. macha allah barki sëñ Fallou ak Kamal. am na solo di bëgg waa Pikine nag di leen joxaat seen wàccuwaay mafia bi ñoom Malo Seras këp sa Tafa Alamda Tafa Ndiaye xam nga mafia bi yëpp ku lim da ngay juum ñu gën a booloo jàpp xam nga xam fuñ jëm mooy lan ak luñ soxla mooy lan. maa ngi bëgg waat ñëpp di bëggee sama yaay booy xam nga sama soxna yëpp maa leen di bëggee ak waa kër gi. waaw. am na solo mbokk yi li leen indiloon tey ñun ak Pikine Dakar dégg ngeen li nga xamante ni moo xewoon Gambie dégg ngeen fi nga xamante ni fa lañ jëm ak Modou Lo le 5 novembre mu war a am fii ci arène nationale Luc Nicolaï tëggu ko ñu ciy ñaan jàmm di ñaan jàmm ci journée boobu lépp li nga xamante ni lu ñaaw la yàlla buñ ko ciy gis ci barke yonent bi ndax yaakaar naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ñu ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ci réewu jullit yëpp di bëggee waat suñuy sponsor waa Green OK mi ci engrais bu baax bi di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ni mbokk yi mooy waa Touba Kër Ñang communication chez Mamor nee naa la ña nga ca Colobane ak ca Tëngéej ca jardin public ba Colobane nee naa la ña nga ca cantine numéro 348 mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan jaa ngeen jëf.